sëriñ Muxtaar Penda nee na mas naa ànd ak sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaluhu ñu jëm ci dëkk bu ñuy wax jàngurab waaye dëkk bu ñu àgg nag sëriñ bi da koy teggi waaye am na dëkk boo xam ne ba ñu fa yeggee sëriñ bi da ko faa yónni ndox ba mu demee ba dëpp dajeeg ay jigéen ñu naan njëkkante laa ngi bu ma yëgoon gaaw boole ko di tàcc bi mu agsee sëriñ bi ne ko Muxtaar foofu mu ne dey jigéen ñooñu nga dajeel ci suñu mbir lañuy wax waaye xamuñu ko kon léeg-léeg waaye wax loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko koy waxloo te du ko xam ba tey mag ñi daanañ faral di listixaar ci lu mel ne li ngay njëkk a dégg boo dajee kenn suñ borom subhanahu wa taala kenn xamul lan la waaye moom lépp boo ko dee xool ci lépp waxtu nekk mu mel ne koy wax ak yow ci lépp gis nañu ne sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaluhu daana faral de listixaar ci alquran lu bëree bëri te fi mu ne aay yi dañuy mel ne luy wax ak yow am na ku mas a ànd ak sëriñ Mbay Jaxate ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaluhu ba mu nuyoo ba noppi xamal ko ne ko ci fere yi laa bokk waaye bi may jébbulu de dalaa fekk ci tukki bi ma jébbulu woon ci maam Cerno doon xaar bi mu waxee loolu sëñ Mbay Jaxate ne ko jébbulu waatal sëriñ bi ne ko du ko jar sëñ Mbay waxaat ko ngir mu yeesluwaat sëriñ bi ne ko war ngaa sant Babacar Jaxate ndax lu dul agsi fii day agsi fee ko gën lu dul agsi fii agsi fee ko gën kooko ne ko man de sama ñaari waajur itam dañoo jiitu woon te bëggal naa leen aljana te ñoom kat xawma lenn lu ñu liggéey lu leen mën a may aljana jooju xanaa daal xam naa ne bi nga nekkee ci tukki bi am na at moo xam ne li njaboot gi doon dunde ñu daan ko yóbbul maam Cerno sàq ma ñu ko daan dajale day ñoom ñoo ko liggéeyoon bàyyi ko loolu daal laa xam ci loo xam ni sama waajur yooyu liggéey nañu sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaluhu jox ko li mu ay rakkaa ak lu mu cay war a jàng ne ko boo noppee fas ko ci bi jëmm jooju di bëgg a jóg sëñ Mbay Jaxate ne ko maa lànk jëmm ji ne ko maa lànk sëriñ bi ne ko kon baax na def nañu li gën a gaaw am nañu àjjana jooju kon ci biir nettali bi ci la ñuy gën a xam ne sëriñ bi bëggut te def lenn loo xam ne day waral xel di jaxasoo ba tey itam sëñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu xam ne lu bari ci sëriñ bi lool danañu ko jànge ci biir nettali bii ba tey des na ci xam ne yéen it am na solo lool ndax innamal a'malu binniya fi mu ne léeg-léeg nga dégg waxin woox xam ne dafay xaw a ñagas te jublu ko mooy tax mu doon luy gën a rafet sëriñ bi nag day xam jubluwaay yi lu waay wax rek day xam la ci sa jublu moo tax mu am solo trop am na bis ci njaareem sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaluhu dégg koy jàng di wax naan salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maa sihaabil xunafa bi ahdihi al muassami sëriñ bi ne bërët ne wax ne nañ ko woo mu ñëw ci doon jàng sëriñ ne ko loolu nga doon jàng kan moo ko wax jëmm jooju ne ko ci sa xasida gi ñuy wax Jazbul Xuluub laa ko gisee sëriñ Tuubaa nag dama yaakaar ne daa am ku wax
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu raw li ma ko wax ba tax ma bëgg a laxasaayu waat seetal loolu rek nga xam ne mel na ne kon danañu nettali itam lu mel noonu ci ni'ma nabi wa rasul ni'ma lasi jaara bi suul lana bi rabbihi aljamil min shikrihi wa laqani waaye li ma yaakaar mooy ñaari nettali la yoo xam ne dañoo bokk ndax sëriñ bi moom saa su ma saana dégg dara ci xasiida yi daana faral di soppiku lool lépp ci ay waxam itam day mel ne di ko daan waral mooy mu dégg ku jàng dara ci ay mbindam sëriñ bi nag xaada lahu rahmataloo dañuy wan melaw murit ci ay jëfinam ak ay waxinam moo tax mu def nii waaye moom day wóor na ko ne kenn mënta wax lu raw li mu wax ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ Tuubaa xaada lahu rahmataloo nee na ku teral lu bokk ci man tedd ba faw ku teral lu bokk ci man tedd ba faw ku tedd di lu bokk ci man tedd di ba faw ku teral lu bokk ci man tedd ba faw ku tedd di lu bokk ci man itam tedd di ba faw li bokk ci sëriñ bi nag xaada lahu rahmataloo mën naa doon ay mbindam wala ay doomam wala ay yéreem wala barab bu mu mas a jullee wala lu mu mas a laal wala lu mu mas a wax wala ila axiri loolu sëriñ bi wax nag xaada lahu rahmataloo dañuy firin foofu wa xayrun lahu ji xam ne suñ borom subhanahu wa taala moom la wax wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi ndax sëriñ bi nee na suñ borom subhanahu wa taala màggal na ko ci kemtulaayu ak màggam moom yàlla subhanahu wa taala gis nga ne dañuy wax ci sariya ku sànni alquran ci sobe murtad na li ko waral daa mel ne kuy doye dil yàlla subhanahu wa taala naka noonu Sëriñ Tuubaa xaada lahu rahmataloo lépp loo doye dil ci mbiram boo gisul lenn ci saahir loola itam day tekkale na nekkoo ab jullit bu wér ndax boo nekkoonu jullit bu nar a dem àjjana da ngay daal di gis lu mu lay wàññi fa sansa wallahu ahlam Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaar lahu nee na alquran fa ñu ma ko doon joxe kuy wax baasi mimara mënu faa yegg alquran fañ ma ko doon joxe kuy wax baasi mimara mënu faa yegg fañ ma doon joxe julli itam kuy rukon ak kuy sujjuut mënu faa yegg kon sëriñ bi suñ borom subhanahu wa taala jox na ko alquran mu door a ñëw adduna su ko defee lu jëm ci wàllu googu nag di su ko leeral li ko waral mooy ñi ci xam dara ñoom bu ñu koy jégg rek dinañ ko xam te dinañ ko nangu waaye ñi ci xamul dara itam benn ñu gëm ko ci ndimbalu yàlla subhanahu wa taala jëriñu ca wala ñu ñàkk koo gëm loru ci wal iyaasu billah moo tax kenn waru ci sori ba tey mel na ne itam nee na bi ñu ko jox alquran ci àdduna ci weeru rekk gàmm la tollool sëriñ bi xaada lahu rahmataloo mas nay laaj ay gone ku ci nekk fuy saw saar ku wax fa mu toll mu jox la paquetu miskitum xoymin am ku mu laaj foo toll mu ne ko suratul xamari sëriñ ne ko foo ca toll mu ne ko fii maqaadi sidqin inda malikin muqtadir sëriñ bi wax mag ña fa nekkoon ne nañu jege si ba ñu jegesee mu laajaat ko mu waxaat ko sëriñ bi xaada lahu rahmataloo ne sa borom xamal na ma ne li tàmbalee xaafiri san bi ba fii mu wax ku ko jàng ngir jéggal danañu la jéggal ku ko jàngal keneen ngir jéggulu itam danañu ko jéggal sëriñ bi xaada lahu rahmataloo léppam njariñ la ay alquran itam dañuy mel ne luy wax ak moom su ko defee nag lii sëriñ bi def da nga ci dégg ne alquran képp moo ko ñor ndax laajul kenn foo dëkk
wala kuy sa baay wala looy liggéey waaye da leen a laaj ku ci nekk foo toll ci alquran fi ne loolu nag ak soññe la ci kenn ku nekk ndax day mel ne ku naan la gaawal àggal ak soññe la goo xam ne wu am solo gu mat a bàyyi xel la. maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalaku la mataloo am na weñ goo xam ne kaamil bi lépp moo ci dajee sëriñ bi ne ko ak weñ mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko andi ko ba mu ko andee sëriñ bi ne ko bismillah mu taal ko mu ne a'uuzu billahi min asheytaani rajim ndeke la wax loolu rek sëriñ bi ci boppam ne ko ubal sëriñ bi ne ko ubal su ko defee kon loolu day mel ne rajo la woon xëy na kon booba rajo amoon na ndax photo moom amoon na ndax gis nañu nataalu sëriñ bi xaadalahu la maxtaloo mel na ne itam wér na ne fetal moo ko njëkk a indi moom maam Cheikh Anta doon ko won sëriñ bi xaadalahu la maxtaloo ba tey mësinu ñaw itam sëriñ Isaa Jenn moo ko njëkk a indi doon ko won sëriñ bi sëriñ bi nag li mu xam ci saahir ak baatin daa bëri lool te daa sopp yàlla subhaanahu wa taala loolu mooy tax lépp loo xam ne dana ko wàññi dara diggam ak boroomam wala mu koy naxal da koy moytu kem kàttanam fi mu ne lu mel ne rajo dana néewal say jëf naka noonu télévision yi naka noonu muulukaay yi bu ñu seetloo gis ne tax na ñu bëri bindatuñ lu bëri ndax wenn këyit rek ngay bind mu def ko junni këyit yu mel nii nag baax na ci ak wet waaye jullit li mu war di bàyyi xel mooy wa anna laysa lil insaani ila ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura li ngay jëf képp lañu lay fay bu ëllëgee su ko defee nag nga bañ di jàpp ne bëri këyit yi day tegtale bëri jëf yi déedéet li ko waral mooy jëfoo ko ki ko jëf kay mooy kay sonn ngir mu bëri ak ka jël alalam di ko lew di ko def ngir mu tasaaroo waaye yow nag daa mel ne suñ borom subhaanahu wa taala dalay wan ful ga li nga xamee ne moom nga jëf kon mi nga wax foofu la ñuy taxawu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di taxaw foofu subaa jàmm insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh